département de Bignona jam lañ fi xam té mom lañu bëgg mu continuer tay ñu woté mom ak ñi nga xamné ñoy force de sécurité et de défense ñu né nañu ñëw tok waxtaan parce que li nga xamné moy xew fi ci Bignona bëgguñu mu veille di woné ni ñom ñëw ñu fi pour jambarlo ak kenn li leen taxa ñëw fi moy jema sam li nga xamné moy population bi bu démé bé melni ken yéno ko won amul ken ko xalaton lolu kon ci lolu djubo nañu né ci téway ñi nga xamné ñu représenter jigenu traditionnel yi fi nek té moy reine ñaari reine yi ak ñaari roi yi et dañu duggu waxtaan ak askan wi wax leen nelen et c'est vrai man nañu woné li leen nakati mais nak du doxalin bi nga xamné mo fi jitu won liñu bëgg nak buñ ko buggé def nako autorité yi xam buñ ko xamé ñi encadrer buñu buggé def ben marche bo xamné duñu yakal ken duñu sag ken nan ko wax ñu def ko ñu encadrer len même bu jaré ñun sax ñu and ak ñom ñu and ak ñom ñi wax li leen nakati su ko defé préfet dal di yégalé lolu ci ñi nga xamné ñoo ñay supérieur yi ñaan nañ leen itamit ñu bayyi xalé yi d'accord nañu ñi nga xamné ñom lañu fi yor dinañ leen bayyi ñi nga xamné ñoo dess feulé ci loxo procureur ak kenen dinañ ci waxtaan ak ñom ba jibo bu ñu jibo ci kaddu bofa nak du sen man dañuy ñaan comme ñun ñu leen di ñaané bu ñu leen mané bayyi inshallah dinañ ko yëgëndo ñun ñëpp donc ñi fi nak d'accord nañu dinañ leen bayyi bes nikité yi